innaka anta alimul hakim. mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullah. ñoo ngi mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu ñoo ngi ziyaara jalsa bi ci ndigalu alxalifa Seydi wa Mawlaaya Cheikh Mouhamadul Mahmoud. jotaay bi ci ay ndigalam ci la ko Cheikh Mouhamad Niass ibnu Cheikh Baye Tuuti defee. ci loolu ñoo ngi tatagal Cheikh Ibrahim ibnu Cheikh Seydi Mouhamadul Mahi Ali Cissé ci dëkkam ndax dëkk bii dëkku maamam la. Cheikh Mouhamadul Mahmoud am ndigal ci Cheikh Ibrahim sànci dëkk bi ci condition yoo xamante ni yu métti la comme ni ko mag ñi nettalee yàgg koo déggee ci sëriñ bi Cheikh Ibrahim Mahmoud mu koy nettali. kon ñoo ngi leen di tatagal ci dëkk boo xamante ni ki ko sànc dafa am ndigal ci borom ak jamono mu sànc ci dëkk bi. kon fondement yi taxaw na, tabax bi njaboot gi ñëpp ñu ngi ci, ñu ngi ñaan yàlla gën koo dëgëral. jotaay bi Cheikh Mouhamad fa bokkoon ñu tuddee jotaay bi mbokkam nga xamante ni ñoom ñaar ñoo bokk maydaan bi nga xamante ni ci la ñuy joué te mu nekk tarika goo xamante ni seen maam moo leen ko bàyyil monsieur Ibrahim ibn Cheikh Mouhamadul Mahi mu bokk ci ñu tuddee jotaay bi. ku nekk xam na moom ay yëngatoom, ku nekk xam na ay xaraka yi muy def ci Sénégal ak ci bitim réew. mu nekk taar ci faydu, ñu ngi koy ñaanal yàlla yàlla gën koo yokk ci zaahir ak ci baatin. ñu ne woon nañ ko jox mu waxtaan ak ñi fi teew ci ay taalibe. waaye laataa loolu dañuy jox Cheikh Mouhamadul Amin Kouta moom moo koy présenté, su paree jox Cheikh Mouhamad Cheikh Ibrahim. su ko defee dañuy jël micro bi duñ ko yàggal ci suñu loxo, dañ koy jox Cheikh Mouhamadul Amin Kouta moom mooy présenté Cheikh Ibrahim Jalaluddin. su paree moom jotaay bi lu mu def gërëm nañ. asalaamaaleykum wa rahmatullah. بسم الله الرحمن الرحيم رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد سيد الأولين والآخرين على آله وأصحابه ومن في معناهم إلى يوم الدين. هذه ليلة مربحة والساحة منقبة وساعة مكرمة خصنا بها الحق جل جلاله. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. ربي لك الحمد على ما تفضلت وأنعمت به علينا من نعم لا تحصى ولا يحيط بها الاستقصاء. نرجوه سبحانه وتعالى أن نغادر هذا المجلس وكلنا ملحوظ بعين القبول والرضا
بجاه سر الأسماء والصفات مولانا الشيخ إبراهيم نياس رضي الله عنه. ليلة من الليالي التي كانت ولن تزال أبد الدهر وسيلة لمعانقة جمال الحضرة، حيث الأنوار والأنواء فيها تتلألأ كالبحر المحيط تدفقا وكالبدر الوهاج تألقا وكالشمس إشراقة وإضاءة. ليالي التقاء الأحد شيخ آل الفروع بالوصول لها ليلة مباركة. أرجو الله سبحانه وتعالى أن يكون لنا خير معين ونصير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حجنا لما gën a ñàkk ñëpp tawfiq moo tax ñu yan ma micro bi ci mustahalli jalsa. ñu ne mën naa présenté dayfa sharafina nga xam ne bokk na ci ñiñ tuddee bés bi Cheikh al Ustaaz al Allaama Cheikh Ibrahim Cheikh Mouhamed El Mahi Seydi Ali Cissé. te présenté ko bëri wax la ay kulluna يعرف منه ما يقدم للآخرين. teewaayam fii ci jotaay bi Cheikh Mouhamed mu ne am na dayoo bu mu àgg ci moom àgg ko ci ñun ñëpp, ndax doom ju baax ju waajur yëpp bëgg a jur, sët bu baax bu maam yëpp bëgg a sëtoo, mbokk mu baax bu ñëpp bëgg a mbokkoo, loolu yëpp jëlal nga jox keneen. waaye li tax Cheikh Mouhamed teralee ko bés bi wala bokk na ci lim gëm ne dafa gis boppam ci moom ci maydaan bi nga xam ne moom lañ bokk di ci xëy di ci ngoon di ci xëy di ci gontu, te mooy lefam xam-xam nga xam ne bàyyi bu fi bàyyi lu ne ca biir lu ne loolu xam-xam mën ngaa wax ni moo ca gën a nekk la gën a kawe. te ñun ñëpp dégg nañu Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop mu ne doomi Mérina dafa am ak xale Mérina. ñu ne ko luy doomi Mérina mu ne mooy koo xam ne lépp lu bàyyi sosee dëkk bi xam-xama ci jiitu, jaamu yàlla jub jaar ci yoon wi ku ko mel booy abdan xabashiyan sax doomi Mérina nga. waaye boo melee safaan ba juddoowal ci diggante saaxa bi ak jumaa ji xale Mérina nga waaye doo doomi Mérina. ku ci nekk rek nga xool ci ban wàccuwaay ngay wàccee sa bopp. waaye ku ci ne ci ñun ci jotaay bi tey danga ko nangul ne doomi Mérina la. dañ ko jàngloo jàng na, bi mu waree xam na, bi mu waree wax mi ngi wax te blessé wul kenn, te ñu bëri ñi ngi wax di blessé. yemuñ ci blessé mais ñi ngi wax en même temps di waxal bàyyi lu mu waxul. wax naa ko léegi am na kuñ dégg mu am lu maas rek ma ne ko kii de dafa juum. maas na loo xam ne boobu mi ngi jàng abarbun bada, maas na ca maasal lonk goo xam ne bàyyi fat xala maas moom mu maasal ko lonk, te bi mu maasalee bàyyi lonk rek la wax loo bàyyi lu mu waxul te defu ci attention sax. loolu li la ci mën a sowe mooy nga jàng, parce que da ngaa fekk jàng amoo droit ñàkk jàng. te bàyyi wax na ne arab yi dañ ne ku def lu ko war kenn wuru koo gërëm. bàyyi ne arab juum na, ki def lu ko war foofu la ñu war a gërëm, ndax ñu bëri dañoo bàyyi li leen war. kon bu nekkee doomi Mérina jànguloo mu jàng am xam-xam ni mu koy joxee te saddiquuni loolu kenn du ma weddi. dëgg yàlla am bu ñëwee fekk si tey mbokkam fekk ñi fi ñun ñëpp dafay nekk teraanga joo xam ne lii rek moo war a nekk. Seydi ñu ngi lay tatagal ci turu Cheikh Mouhamed
di la wàccee wàccuwaayu mbokk mu baax wàccuwaayu borom xam-xam xaj na bu waxoon moom ci ni mu ko bëggee ci xolam lay gën a fasaaxa man bu ma ko waxee ndax damay firi rek man ngeen ci jàmbur waaye li ñëpp dëppoo mooy mbokk mu baax boo ko amee da nga koy tiitaroo moo tax mu ne du la yemale ca kër ga da lay indi ci digg penc mi teg la fi kon àdduna bi yëpp ne sa teewaay bii nga teew tey ci kanam mbooloo mi am na fu mu ko toll ba làmmiñam lot mu bëgg génnee ko nu raw ni mu ko bëgg a génnee donte ki mu ko sant munu ko waaye lu mën a xew rek kontaan na dégg na ci teewaay bi muy bor boo xam ne amel na la ko di ñaan yàlla fil amaamil mustaqbal mu fay la ko antum dhawu nasabil asili طولكم بات على الكبراء والإشراف والراح إن قيل ابنة العنب اكتفت بأب عن الأسماء والأوصاف والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نيجي تذكر سرين دي أكسي بني وقت الشيخ محمد الماحي ابن مولانا الشيخ محمد المكي ملي واتي سوات شوي دي أم بكتي جيك يو àdduna bi léegi benn bouton la boo bësee loo bëgg gis da nga ko gis loo bëggut a gis da nga ko gis say mubaadaraat shajaa ñëpp a nga koy gis tudkaru wa tushkaru ngi la ñaanal yàlla na yàlla sàmm la aar la bokk la boole la nga bokk ci ñi nga xam ne dana yóbbu risaalati bi ila baidin ila aqsa albiaadi ci barke Baay radiyallahu anhu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Cheikh Mouhamadul Amin jërëjëf jërëjëf ci kalimaat yooyu nga xamante ne defal nga ko Cheikh Mawal Ibrahim Jalaluddin waaye ñoo ngi am occasion aussi tamit di tatagal sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Mahi Seydi Mawlaay Cheikh Mouhamadul Makki ci jotaayam moom tamit di wax ne sëriñ bi Cheikh Ibrahim moo jógee ci ay jotaay moo taxoon ñu pause bëgg koo jox mu sànni ay kàddu waxtaan ak mbooloo bi ci maamam loolu moo andi woon ñu pause nii su ko defee dañuy jël micro bi jox ko Seydi Ibrahim te di waxtaan yi yaa rabbi ci ñaan yi nga xamante ni Cheikh Mouhamadou Lamine bu ko ñaanal ko di wax ne ñu ngi lay jox micro bi pour Sima. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم أنت الواحد كل الوجود على وجودك شاهد. الحمد لله حقا في تصرفه، الحمد لله إيماني ومعتقدي. صلى الإله على النبي الهادي ما لاذت الأرواح بالأجساد. أهمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. المدد يقرأ الحضرات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbooloo mi góor ak jigéen mag ak ndaw ñi ngi nuyu ñëpp jiital ci nuyoo bi suñu maam Seyd Mahmoud di ko ñaanal yàlla yàlla may ko gudd fan ak wér mu yàgg teete mbooloo bi ci yoon wi nga xamante ne moom la bàyyi ak maam yi gërëmoon ci wut yàlla. waaye di nuyu ñu bokk ak jotaay bi suñuy nijaay yu baax yu bëgg baax taxaw ci yoon wi. Seyd Mouhamed Niass doomi Cheikh Ibrahim Niass nga xam ne ci mbaaxam la ñuy boole ci jotaay bi nga xam ne jotaay la ci jotaay yàlla yi. di ko ñaanal ndono bàyyam googu bu kawe boobu bu yaatu boobu yàlla may ko ci cër bu law. nuyu suñu nijaay Cheikh Mouhamed El Mahi ibnu Cheikh Mouhamed El Makki Ibrahim Niass. di nuyu al Ustaaz Mouhamed Lamine Kouta al aalim al mufawwah. di
di ko ñaanal yàlla lim ñaan it ci mbaaxam la yal na yàlla nangu di nuyu mbooloo mi fi teew yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ci ay asatida ak ay muqaddam nuyoo boo xam ne mi ngi tukkee ci ñun waaye ñu ngi ci wuutu suñuy xarit yu baax yi nga xam ne ñoom lañu ànd ak ñëw fii suñu mag Cheikh Ibrahim Niass Madihu Rasul El Hadj Malick Ahmed El Bachir Seyd Nasir Din dëgg-dëgg jotaay bi ñun buñ sañoon dañuy toog ak yéen waaye nit ku nekk rek moo gën a xam ngantam bu ñëwoon rek agsi te fekk ne suñu yéene mooy ne ñëw nañ ziyaara Fass Baye Mahmoud te mu wóor nañu ne nit ku baax lañ ñëwal doomi nit ku baax lañ ñëwal ku yàlla jagleel ay mbokk yu baax lañ ñëwal loolu rek doy na teraanga ndax Mawlana Cheikh Ibrahim ca jamaata wujudan ca Siin bañ ko waxee ne ko fii kat diw sàngama fi tëdd te Sal Barham Diop nettali ne Baay jàngaloon na leen ne leen Saad ibn Abi Waqaas mooy saxaabi bu mujj gaañu ci Madina Munawwara mu ne waaye bañ ko waxee Saad fi tëdd nekkul sax di laajte kana dafa ñëw tawassul rek alayka salaamullahi ya Saadu innahu ataaka xifaafun yarjicuuna thiqaala bayti bi li muy gaaw gaaw lépp lam ka en yëpp en la rawatina nag bu ñëwee ci koo xam ne doomi Alxaaji Abdullahi la nga xam ne yàlla jagleel na ko ci njaboot loo xam ne néew na ku ko yàlla jagleel ci njaboot gu barke njaboot gu baax ndax Mawlana Cheikh Ibrahim ba muy tawassul ci daayiratul matalibi ba mu àggee ci bàyyam Alxaaji Abdullahi bokk na ci lim tawassul ci ñaan ya wax na ci wa najabata awlaadihi doom yoo xamante ne noonu lañ mel dëgg-dëgg képp kenn ci ñoom sëriñ ku ñëw ci seen déngare ñëw nga ci déngare nit ku baax dana yëkkati ko ay baayam waaye doom yi dana yëkkati ko ba baayam yëkkati ko ci moom qaalu abu saqri min sheybaana qultu lahum kallaa la amri min sheybaana kam min abin qad alaa bibnin ذرى شرف كما علت برسول الله عدنان gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doom moo daan puukare woon ne diw mooy sama baay ku am ku mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow yaay puukare woon ne diw mooy sama baay ku am ku mel ni Cheikh Ibrahim buy sa mbokk yow yaay puukare ne man kat Cheikh Ibrahim mooy sama nangam mooy sama doom mooy sama mag mooy sama rak mooy sama sëriñ mooy sama maam loolu lépp puukare wala waaye puukare bi ci gën a màgg mooy nga sànni loolu lépp te tegu ci yoon kon Seyd Mouhamed bu ñu ooyee ci jotaay bi muy jotaay tudd yàlla jotaay bi def ñuy féddali dañuy fàttali njëriñ ñi jàpp ci wàllu yàlla yi njëriñ ñi jàpp ci wàllu yàlla yi moo ñuy indil jotaay boo xamante ne dañ fay ñëw pour tudd yàlla Cheikh Sukayri dafa wax ci Nuuru Siraaj xamante ne sharx la bu mu def ci qasidatu Idaat ad-Daaj وينال به الرضا من الله طول المدى سلوك سبيل أهل السنة والجماعة والتعلق بحبلهم mu ne li gën a ëpp nga ne ci luy doomi aadama di muccee ci alkande yi nga xamante ne bu dégg bëccëg nit ki heure bu nekk benn ci ñoom mën na koo yongaan fàddu ko nga xam ne rawatina jamono bi nga xam ne day niru jamono bu yonent bi nga xamante ne sallallahu alayhi wa sallam melalee na ko ne nit mën naa xëy ànd ak gëm yàlla balaa gont tàggoo naa gëm yàlla wala nit gont ak gëm yàlla balaa xëyaat tàggoo naa gëm yàlla jamono bi mel noonu li ci gën a mën a muccal nit may ko ci ngërmande yàlla te ngërmande yàlla gën a màgg leneen lu dul moom ridwaanu min allahi akbar
mooy sóobu yooni sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam te bañ koo wuttoo leneen lu dul moom di ci toppandoor Mawlana Cheikh Ibrahim mi nga xam ne mooy wax ne bi xayfin bi jamcin bil muxasabi min minan munaa yaqtifa alhaadi walan atazallaqa ala nahji qawmin saalixina qad axlasu wa xaazu lada mawla albariyati mawfiqa tegu ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nit ñu baax ñi nga xam ne ñoo tamhid yoon boobu yoonal ko ba jaar ci yomb nga jaar ci seen yoon ku bëgg a am teraanga yoon boobu ngay jàpp te doo ko wutoo doo ko wëttee dara loolu la Mawlana Cheikh Ibrahim moo doon wax ci xasidaam ba da'awtu rasula rabbil xalqi turra li yashfa'a fii wa yadfa'a ma adarra di wax ci biir naan نديمي سنة المختار لا على غير الحديث أروم خيرا سأرفعها وأقبضها جهارا على ذا فليلن الناس طرا إذا رضي الأمين فلا أبالي أذم سواه أم أطرى وأطرى إذا كان النصيب سوى المخفى فإني لا أرى للحظ دهرا ويتلم تلك موي سنة ينتبه صلى الله عليه وسلم ndax gis na ne yiw nekkul ci leneen lu dul loolu ba mu gëmee sunna lim seq ak moom mooy daf koy jàpp ngëb ko ba mu dëgër waaye daf koy yëkkati bu dee yëkkati bi muy yëkkati sunna ci la koy nit ñi di yeddee ñëpp danañ ko yedd te ku dem ba àgg ci am ngërmande yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku la gërëmati yokku la dara ku la ŋàññeeti wàññiw la dara moo tax mu ne jamono bu mel nii li ci gën a féddaliku ci liy dimbale nit mooy soobu ci yoon sunna bu leer boobu waaye wa taalluqi bi xabli saadatina al awliya jàpp ci buumi wàlliw yàlla yi ku jàpp ci buumi wàlliw yàlla yi nag loolu dana la yoonalal yooni tudd yàlla dana la yoonalal yooni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana la wan yoon nu ngay def ba yéwénal sa digganteeg sa borom jàngal la nu ngay def ba yéwénal sa digganteeg sa morom te loolu képp ku ci nekk rek lépp lu mu la bijjil rek teraanga lay doon mbaax lay doon te sëriñ lu màgg-màgg buntu njëriñ bu gën a yaatu bu lay jëriñ mooy bu la digalee lu baax nga def ko bu la teree lu bon nga bokk Cheikh Sukay dafa indi ci waaqit mu ne xurmatullahi fi ixtiraami shuyuuxi faltakun fi maqaamiha daa rusuuxi wa ixtiraamu shuyuuxi min duuni shakkin fi ittibaaci lmuriidi qawla shuyuuxi xorma yàlla mi ngi ci xormaal sëriñ si ndax sëriñ si liñ feeñoo ak li ñuy digle lépp boo ko xoolee rek dafa yàlla rek kon loolu maqaama la boo xamante ni ku nekk rek war nga faa fexe am ndëggu bu sax te xormaal leen nag bu dee am na firi li muy firi mooy buñ la digalee lu baax nga ne ci buñ la teree lu bon nga bokk mooy li Baay waxoon ne walladina yasmacuuna lii laa yuraa fihim wala yusmacu illa ma yurdi llaha wa rasulahu walladina laa yasmacuuna lii falaysa bayni wa baynahum shay wannaasu qismaani minhum man talaba allaha wa rasulahu wa minhum man laa yatlubu illa nafsahu wa shahawatiha ñi may déggal man Cheikh Ibrahim kenn du gis ci ñoom wala muy dégg ci ñoom lu dul loo xam ne dafa gërëm loo yàlla gërëm loo yonentu sallallahu alayhi wa sallam mu ne koo xam ne man déggaloo ko nag man sama yoon mu ne nit ñi nag ñaar lañ am na ñoo xam ne bu ñuy ñëw duñ def ba yokk ci seen diggante yàlla yonentu moo leen indi am na ñoo xam ne digle yooyu nag nga xam ne mooy digle alquran da ciy feddaliku jotaay bu mel nii nga xam ne dañ ciy tudd yàlla jàngale ci alquran ne yaa ayyuha alladina amanu zkuru dikran sabbihuhu tudd yàlla subhanahu wa taala ndigal la boo xamante moo ko mi pour ñi tudd ko ndax buñ ko tuddee danañ ci am màng ngir ñu tudd ko ndax buñ ko tuddee danañ ci am teranga ndax bàyyi doon fàttali ci leetar wa ne wa alaykum bi taamiri awqaatikum bi dikrillahi azza wa jalla wa alaykum bi igtinaami majalis dikri siyama ida xadaraha kabirun fa hum qawmun la yashqa bihim jalisuhum nit ku nekk taalibe bu bëgg yàlla
mbëggeel gi wér ci moom mandarga bi war naa feeñ ci moom mooy ne waxtoom yëpp daf koy dundal ci tudd yàlla subhanahu wa taala ci lu feeñ ak ci lu nëbb waaye jotaayu zikkar yi nga xam ne dañ fay tudd yàlla rawatina tudd yàlla ak mbooloo wala tudd yàlla kenn nga def ko sa jotaay ndax buntu la ci buntu xam yàlla yi waaye ba muy tontu cheikhaani kat ci namm yi mu amoon ba mu ñëwee wax na ko ci ne wa midfau cheikhi an ilfayda min bu'din yarmi mata faada kulla sahbi fi lgaraqi lakinnama xayru baabin anta daaxiluhu dikru lilahi bi xaali lfardi walxilaqi kënu Cheikh Tidiane bii nga xam ne lim ci nam moom mooy faydatu tijaaniya fu sori lay sànnee bu sànnee ñëpp lay labal ci géej xam yàlla waaye mu ne ko bunt bu gën a gaaw pour yegg ci yàlla mooy tudd yàlla moo xam nga koy def ak wéet wala nga koy def yow kese moo tax mu ne jotaay zikkar yi jotaay la pour ñun dañ ko war a teewee ndax zikkar si fi mu lay jëlee ak fi mu lay yeggale waaye doy na ci rek wéttal yi nga fay am ndax am na malaaka yoo xamante ni guddi bu nekk danañ déew barab yu mel nii mooy nekk seen barab te ku fa nekk rek boo toogee ak ñoom dañ ci jëlee teraanga àddina ak alaxira moo tax waaja waxoon ne yanzilu kullu laylatin malaika min al unaasi yabtaguuna albaraka ila almasajidi fa yanduruuna wa in ataw wannaasu yadkuruuna xallaw xawaalayha wa in waafawha mamuratan bilhadari ishtawawha du am benn guddi lu dul ne am na malaaka yoo xamante ne yàlla dana leen di yónni ci melokaani nit ñi wàcc ci jotaayi tudd yàlla yi di fa sàkku barke boobu kat nit ñi ñoo ko gën a yelloo ci jumaa yi ak lu ko niru buñ fekkee ay nit yuy tudd yàlla ñi wéttali leen ci jotaay boobu leneen luñ fa fekk lu safaanoog loolu jotaay boobu lu nekk seen jotaay kon ku la oo ci jotaayi tudd yàlla oo na la ci dundal sa xol oo na la ci yokku sa mbégte oo na la ci dàq say stress nit ñi dañ naan dañoo stress jotaay zikkar doy na ko dàq stress Cheikh Mahmoud al-Hasan ibn Ahmad al-Khadim moo wax ne daawim ala dhikri yadum laka surur daawim ala dhikri yadum laka surur فالهم والغم مع الترك يدور بقدر الإعراض عن القيوم ترادف الهموم والغموم saxal ci tudd yàlla mbégte sax ñeel kon kuy ut mbégte nekkal ci tudd yàlla moo tax nga mën a dégg Mawlana Seydi Ali Cissé di wax ne Baay ba mu gàddaayee bees ñëw Madina mu ne nit ñi buñ leen daan naat dañ daan wax zikarkat yi moo tax ñooñu dara naqadiwul leen woon moo tax Baay buy wax ne safaaliya waxti safaaliya awqaati ndax waxtu yëpp mujj naa sell ndax waxtu bi li ko peeg mooy tudd yàlla te loolu dañ la koy nettali ngay dégg waaye boo demee ba yegg loolu rek nga fay gis moo tax lu fa waxoon ne loolu mooy mandargaay faydu wal faydu laa yaxfa ala man tabassara fa man shaa yaatihi wa man shaa ankara wa xassa bihi almawla madinata kawlaxin fa kaanat lahu duna almadaini madhara mata tatihim yowman wa tulmin bidaarihim ترى الأمر من شمس الظهيرة أظهر ترى فتية سكرى لذكر إلهنا وكل فتى يلفى لدى الذكر أزور فأصغرهم فيها يزاحم أكبر وأكبرهم فيها يزاحم أصغر هي الفيضة العظمى فلا متقدم يعمم حواليها ولا متأخر mandarga yi nga xam ne dañoo àndoon ak Baay ba nga xam ne seen xaal mooy tudd yàlla ba ku leen bëgg mun leen koo seedeel ku leen contre mun leen koo seedeel loolu bu amee lu muy tegtale mooy loolu mooy faydu Cheikh Tidiane ku am gis-gisi xol loolu du nëbbu ci sa kanami gis ku ko dikkal sa bopp nga ko defal ku ko wan gannaaw wàññi woo ko dara te boo ko wanee gannaaw bu pare di ci wax ay wax yu ñaaw wàññeeku ko ciy jëlee ndax Baay waxoon na te Baay bu waxee dëgg la bu ñaanee nangu na alayhi salaatu wa salaam biha nadamun liman lidal fardi shanna kon li ci óor rek mooy nga ñëw bokk ci wala wa illaa fa taslim yàlla nag ñu ko jagleel wàccuwaay bi markaz bi taxawaayu fayda bi muy madinati Kawlax waaye mbootu madinati Kawlax moo sànni ba fii yëpp mu nekk barabu zikar ndax Baay
fu mbootam nekk rek boo ñëwee zikkar dana fa nekk mandar bi moo tax ba mu jugee Kaolack bàyyi leen ñiy zikkar àgg Banjul fekk leen ñiy zikkar lim ci teg rek mooy wajadtu qawmi yatarannamuuna bi dikri rabbi yatawaajaduuna kama taraktuhum kada bi Kawlaxin qad sakiru min dikrihi baxin baxin montre yu normal yi ñoo bokk heure ñi mu bàyyi Kaolack ñuy zikkar fekk leen Gàmbi ñuy zikkar ñooñu ñëpp ñoo bokk li leen mbaal te li leen mbaal mooy faydatu tijaani mag ñaa ngi zikkar bàyyi luñ ko ndaw ñi ndaw ñaa ngi zikkar bàyyi luñ ko mag ñi loolu daal mooy faydatul uzma bi nga xam ne ñun ñëpp moo ñu wommat ci tudd yàlla gi moo tax daawim ala dikri yadum laka surur alhammu wal ghammu maa tarki yadum njàqare yeeg tiis yeeg amul dara lu koy dawal muy ñëw ci xoli doomi aadama yi lu dul dëddu buñ dëddu yàlla subhanahu wa taala comme sa sëriñ sa mbëggeel nu mu toll ci moom noonu lay say tëbb di toll bi qadri ma tuhibbuhu tanaalu amdaadahu fal qawmu haada qaalu li Sufyaan ngay wax ne sa sëriñ noo ko bëggee rek say tëbb noonu lay toll yàlla tamit noo ko dëddoo rek sa dëddu nu mu gën a màggee rek sa njàqare yi ak sa tiis yi noonu lay toftalaat doon ñëw ci yow kon ko la oo ci jotaay zikar oo na la ci jotaay tudd yàlla oo na la ci jotaay toppandoor Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax sayyidatuna Aïcha moo wax ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yadkuru llaha fi kulli ahyaanihi yenentu mbooleem waxtoom yëpp heure bu nekk rek mi ngi ko doon def ci tudd yàlla subhanahu wa taala ku ñëw ci gannaawam am ku lay ommat bu rafet daf lay ommat ci bëgg yenentu bi waaye ommat la toppandoor yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam te yenentu bi boo ko toppandooree toppandoor ku baax boo ko toppandooree wane ne yow bëgg nga ko te boo ko bëggee yàlla dajale la taxe àddina ak alaaxira taxulaan Cheikh Ibrahim waxoon ne simaalul baraaya ahmadun xubbu fardu shuyuuxul bara awsaw ala daa waxal xat bëgg yeneen tubi farata la xam ne xam-xamu darur la defe naa waaye suñ benn sëriñ daara moo ñu doon wax ne xam-xamu darur la sax am nañu ko réeree ndax mu ne dafa am mag mu demoon ñib si dëkk bi yëpp nankaan alaaji am des benn xaritam moom bu ñëwee rek ci tur bi lay jaar rek loolu daal dëgg soxla aji màkk alaaji yow nga ne lànk doon wax alaaji mu ne ko yonentu bi ne aj na te mosoo ko dégg alaaji Muhammad kon yonentu bi aj na loolu xam-xam dara la ko réer na waaye bëgg yonentu bi ne farata la loolu moom defe naa moom sàggan yeggagul foofu waaye mu ne sëriñ si ci loolu lañ soññ nit ñi ci loolu lañ leen ko buñ la owee ci bëgg yonentu sallallahu alayhi wa sallam boo ko bëggee ba mu wér xol bi dana def jeexital ak Sufyaan kee ñoo ne mbëggeel mbir la moo xam ne ci xol lay tàmbalee def jeexital ci cër yi ba cër yi tàggatu bëgg li nga xamante ne ki nga bëgg loolu la ko ndax bokk na ci taarif yi taarif mahabba bokk na ci mooy wa muwaafaqatu alxabib fi lmashhadi walmaghrib boobaa sa lépp mooy dëppoog léppi ko léppi ki nga bëgg sa lépp bu dëppoog lépp lu Mawlana Cheikh Ibrahim bëggoon da nga bëgg tudd yàlla ndax moom ci loolu daan soññ ay taalibeem da nga bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ci loolu daan soññ waaye ci loolu la nekkoon di ko màggal waaye da nga bëgg jotaay yi nga xamante ne jotaay la yoo xamante ne jotaay yu nit di amee teraanga la te du ci xëboo mu kon jotaay bi yàlla na ko yàlla barkeel yàlla nañu yàlla yokk may ñu bëggee lu Mawlana Cheikh Ibrahim mu sax may ñu roy ko roy wu gën a rafet yi nga xam ne dañ koy séddale te ci ndabu ñu bëgg rek lay sotteeku yàlla nañ am ndabi ñu bëgg te mu sotteeku suñ ndabi te ñu jëriñoo ko Cheikh Mouhamed ñi ngi kontaan bu baax ci cërale bi yàlla na yàlla cërale la ay maqaama yu kawe kawe yàlla na yàlla méngoo la yàlla mbir ñëpp góor ak jigéen maga teewee jotaay bi ànd ak yëkkati ko ci zaahir ak ci baatin mu gën a baax gën a yaatu gën a rafet gën a méngoo ñiñ ooteel te li méngoo ñu dafay rafet dafay baax ndax mooy li Ahmad Mahmoud waxoon ci bàyyi ne in qaala qaala sawaaban kulluhu xikamu ñii lu méngoog ñoom buy ay wax dafay tegu ci yoon buy xaal dafay tegu ci yoon buy jëf dafay tegu ci yoon koo xam ne léppam nag dafa mujj tegu ci yoon kooku yoon boobu yoonu yàlla rek la foofu
dara xaju ko mooy li Baye waxoon ci tàmbali maa faydu ba muy wax ak Seydou Omar Kouta nee na ko xay naka la mën a jugee ci diggante yàlla ak yeneen toog alquran ku dëppoog Baye sa dara mënut a nekk xay waaye sa lépp mbaax lay doon sa lépp njub lay doon sa lépp jegeñ lu yàlla lay doon yal nañu yàlla defal xaal yu kawe yooyu bi jaahi mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dañuy nekk ak yéen ba guddi gi jeex waaye ni ko yàlla doxalee gërëmee nañ ko noonu wa kullu ma faalahu aljalilu huwa aljamilu id huwa aljamilu rabbi ya rabbi li turini almadad wasluk bidi alxuddaami minhaja arrashad bisirri xayri man bana bayt alsamad bisirri man allamana allahu ahad la massana faqrun wala احتياج لغير من لنا به ابتهاج ثم الصلاة والسلام الزاكي على الإمام العابد النساكي وآله وصحبه ومن نمي إليه ثم من إليه ينتمي ساق إلينا القادر المريد القاهر القهار ما نريد بجاه رسول الله والصحب جملة فنفس كروبي نفس الكرب نفسا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله أكيد إن شاء الله. alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di gërëm ay dogalam di ko ñaan jotaay bi nga xamante ne sunna la suñu waajur taxawal ji Ibrahim Mahmoud xam zikar lañ ko tuddee te dégg nañ ci zikar Cheikh Ibrahim Cissé wax ko léegi bu ko waxoon moom rek dafay doy ngir ne ndaw la borom xam-xam la waaye dëgëralee na koy itam waxi ay borom xam-xam ñu ngi sant yàlla ci ndollal googu nga xam ne yokk na ci li fi Cheikh Ibrahim Mahmoud Niass defal dafa taaru rafet tax ñu def ko gën ko yaatal ànd ak nag ne liñ miinoon mooy ñun waaye xewut fi laa rek ñoo daan daje tudd yàlla ba fa ko yàlla yemale rek ñu yëkkati jotaay bi ñu gis ne rafet na lool ñu dekkalee ko kóllëre yoo xam ne moom junj na ci junj bu gaaw ci ko am dégg ci diggante maam yi ak seeni mbaax gi nga xam ne def nañ ko fi xam ne keroog rek ñu ngi koy nettali Seyda Ali bëri na rasaayal yoo xamante ne dox na ci diggante góor gi ñu toog ci bërëbam muy Sëriñ Mahmoud Mawlana Cheikh Ibrahim yu bëri ci loxoom la daan jaar kon Cheikh Ibrahim ñu ngi kontaan ci sa ñëw ànd ak nag ne boo ñëwoon rek dem dana doy waaye lii lañ bëggaloon mbokki taalibe muy ñu jëriñu ci leer gi nga xamante ne mu ngi génn ci yéen tuddee bi nag nekkul dara lu mooy kóllëre waaw ngir alaaka boo xam ne rafet na démb njëkk ñuy judd ñun ñëpp biñ juddoo it dajee ci bërëbu xam-xam mu rafet waaye biñ ñëwee itam ci Medina mu gën a rafet waaw loolu rek ko taxoon ñu boole ko ci tuddee yi waaye alhamdulilah ku ne xam na ne yokk la li taxoon rek ñu dugal kelimaan bi mooy ne fa jógee ci ay jotaay yu tegaloo ñëw sonn ñaanoon ngànt ngir dem ñu ne ko bu dee ngàntal suñ côté moom amuñ ci problème waaye ngàntal ñiñ àndal te ay soppeek ci biir da nga yegg nga xoolanteeg ñoom ñu xool la sax su boobaa ñu gërëm ne kon nit ñuy defaat rek mooy ñaanal ko yàlla bàyyi ko di jaayam Cheikh Mouhamadul Mahi ñaanal ko yàlla mu tege ci yoon te yegg ci jàmm bu defee ñu yëkkati baatu zikar yi nga xam ne moo ñu dajale fii dafay kàddu yi bu ci amee ci kanam ñu ñëw ci ak yeneen i tuddee su dee nag gërëm nañ loolu Cheikh Mouhamad ñu jox leen kàddu gi ngeen yëkkati zikar ñu ñaanal ko yàlla mu tege ci yoon a jàmm incha allah.
Cheikh Mouhamed kon mën nga kii zikar si ko defee ñu kii na fi